أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq mbool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawmi comme ni na ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an Muawiyata radiyallahu anhu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul innaka in ittaba'ta awraati almuslimina afsadtahum aw kitta an tufsidahum rawahu Abu Daawud Muawiya yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ne innaka in ittaba'ta awraati almuslimin yi naka yow day su fekkee ne da ngay topp awray julli la nga xam ne dafa nëbbu ci ñoom seeni sikk nga di ko luñtu yaa nga leen di yàq afsadtahum aw kitta an tufsidahum wala xaw tuuti kon itam nga yàq leen yaa nga leen di yàq wala jege nga ci yàq leen ab jullit mbokk yi yëllul muy luñtu ay mbokk yi jullitam la nga xam ne moo nëbbu ci ñoom la nëbbu ci jullit bi xamoo ko yàlla suturaal na ko mu nëbbu yow mbokkum jullitam bul ko luñtu di ko feeñal ndax loolee génne ay sikk la te la nga xam ne yàlla ko xam ci moom ku dul yàlla xamu ko ci moom mu nëbbu doon lu suturu yellul benn jullit moom it muy génne loolee di ko feeñal di ko siiwal ci benn jullit ak di ko topp itam di ko luñtu loolee képp koo xam ne yaa ngi koy def yaa ngay yàq wala boo yàqul itam yaa ngay jege ci yàqal jullit yooyu nga xam ne yaa ngay luñtu seeni mbir di topp seen yaa nga xam ne moo nëbbu ci ñoom te lépp ngir feeñal ko yàlla nañu yàlla musal ci loolu te mooy li ñuy wax tajassus yàlla nañu yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiq illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh